Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Please, this is just a quick update. Muneketa suñaro la keta ñu somanda ye suñaro ke damen wolem seku jawra la palaso di seku jawra la palaso abe damen wolem abe sewle a checkpoint o bala okay a ñim message yo leftala ay jangang bara sew a ñomi be kono kata gambia be kono please a ñi census tableto yo wolé suña 12 to 13 tablet please please momoje yenyin tableto jabulu please ngedal alana la kilala mbe number sol dila ja yenyin number sol call niya call kuruson kende babeje mbe min dilela alaka alana la kila ni mum man sakuna la tableto lati an nu yedo ko ke do ko man pare ya understand ni wol mal min yal go nyin tableto suna ni tata ya format avec la massive ballet ya understand census tableto lemu itata le do ko ke pareta inada ila bakaso be damento wolemu a ye damen luas wolem se ku jawra la internet otodi so la nim bakaso be bo wolto bi somanda monata nyaata tata nin jela atata koma bunda yele adunta jeto a ni census bakaso ta ay sunya ya understand ni census la in tableto bon balda na raka ala na la kila please man sakunda molbe sulari mbake ñinalé seku jawra ñol de sulari ñina bakélé nu won teng abela do ko la kolé andila anda abekela maloni balafalati wallahi la dina man sala joram mi alon ko banko be ibe banko be tota ka minna a ye wala suña so please momo ñinje ise ñu nomba kol no a seku jawra la nomba a 28 7 2 8 777 777 777 please momo ñinje isañu number ta no ya call nimi ma seku jawra call no isende ku no call no uk maron 7079085 nimi man dafa na call no isé call ba hum call no a 3 3 5 4 0 2 6 4 so please mbaldana please nimbakaso a ndongole asunya so bari imalo e min sunya so please nin tableto mi alko ya sunya mbe mbadi ndongole be danna nin ale ninje albadi ndongo ndongo bulu please alkana sutura andu laftale nim message yo ta nyomi dula beto ay ta gambe dula beto nin tableto please momo nin tableto de ye ninje ndongo ndongo bulu nga yakki alana la kilay yen call please ni yen call ngumbulo latan ni tableto kan ah ite mari fanambe kuru som kende ba so talale because ni mum man sakunda la do kuran wala fi man sakunda la tam nyinti please ando ni mari amalo ni tableto sandam minna anata ni tableto ta yesunya aketa maloni balfati aketa ni ku yade please alimde ma please momo nyinje ante uk marombe diamola isen contact no le ya understand wala seku jawra wala kola baum please ni en contact ce police or contact ni tableto be jela nyama ngai je o nyama ala baraka ba assalam alaikum banisrai am boki seu bantaba seu nema all the forums in the Gambia you know so please tesi suba a sacha nyonyo fi a sacha tableti a tableti you have na ne guy census nyoko mom fungo saja moy place seku jawra esew and please funde kanni right now ndimbalé rek len sola collectively ñun ñep la deñ buka ñun ñep ñu ba hel please fun muntu gis tableti census yi ñu ngi jaay o kuñ ko mun kuñ ko gis dal mu ko yoré dal please nañ try ñu contact ma man uk maron o kolabahum o seku jawra man mom suma number bi 7079085 la man suma number bi 7079085 la kolabahum number bi 354 02
6-4. Din saja almost 12 to 13 tablet. And tablet ngur ñoko mom. And please bi dafa nekkal lo xamne ne dafa nahar ñom seku jawra trop bugo bi ngur moko mom and ñu ngi liggey paré wu liggey ci tablet ci so ko xamne ne dafa ñow fi sacha tablet ci you know dafa doy waru dal but please ñu ngi utine dimbalé ci domi ñomi kay yépp ak domi gambian ci yépp please a ku munti gis tablet yi fu munti neka please so ñu jo information dafa amone luñ am yo tamine dina la contane lo so loolu lem muga so len gisee fu munti neka tablet yi ngeen dimbalé ñu you know please ngeen dimbalé ñu bi go tablet bi den ko report ci police and bi nguur ñoko mom you know su nguur ñoko mom so li dafa doy waru dafa doy waru torop ñaan na len so please den nañ ñaan ngir yalla ak yonente bi so tablet yi dimbalé ñu mëna gis tablet yi please ku munti gis nit mu ngi yoré tablet yi please mu nga ñow reports Essau ci place Seku Diawra ci bori checkpoint la nek Diawra Kunda sen kër fofu la nek o numbers yi xamna ne lool la jox fi man yu ke mara ak lu mbako la baaxu numbers Seku Diawra mu ngeen call numbers yoy jere jeng jeff.